dootuñu fi nangu buumu jaam. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu. réew mi bañ naa déedéet. réew mi bañ naa déedéet. dootuñu fi nangu buumu jaam. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu. réew mi bañ naa déet. réew mi bañ naa déedéet. dootuñu fi nangu buumu jaam. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu. réew mi bañ naa déedéet. réew mi bañ naa déedéet. dootuñu fi nangu buumu jaam. bi yoon lu ngeen di wax ñëw baax na si ñoom bu ñu toogoon seen pooju nday yi bañ marche kenn du leen boom. bi yoon lu ngeen di wax booy yi ñoo doon taal réew mi kon boog ouvrez le feu. seeni bakkan amul valeur ay xaj lañu yu dee c'est bien fait pour eux. bi yoon lu ngeen di wax ba tey da ngeen di weddi askan wi jóg ngeen gis ay junni mbër te ba tey mënu leen gis benn nervi. bi yoon lu ngeen di wax si bii chasse à l'homme on assiste à des exécutions publiques. Où sont les droits de l'homme? bi yoon publiquement lañu leen di faat si kanamu ñëpp en plein jour. C'est un message de terreur. Ils sont en train de nous dire le prochain parmi vous qui ose manifester, ce sera à son tour. Hey frère, ils veulent qu'on voit tout. Ça, c'est une mise en scène macabre et sanguinaire. Ils veulent qu'on voit tout, le sang de nos frères, pour qu'on arrête de réclamer justice et surtout qu'on arrête nos chants révolutionnaires. Hey, donc ça, du yaa ngi gis kii tànge ni muy yoote di raam si biir dënn. yaa ngi gis ñu ngi lay préparer psychologiquement si jamonoy dictature yi nu nar a jëm. Alors qui terrorise qui terrorise qui? Les mots sont importants. Le mot terrorisme ne sort pas de leur discours par hasard. Tous les leaders d'opinion et les presses les plus libres sont sous leur radar. Pourquoi ceux qui sont assis sur notre pétrole parlent de terrorisme quand le peuple s'exprime? Et toi, t'es dans leur camp? T'es avec eux, hein? T'es avec ceux qui nous oppriment? La balle est dans ton camp. Les armes sont dans leurs mains et les balles sont dans nos cœurs. Et les balles sont dans nos peurs. Et les balles sont dans nos pleurs. Mais nous, on a choisi de résister. Allez au-delà de nos peurs. Allez au-delà de nos terreurs. Réfléchis. xalaatal waaye bi yoon bul jiital politique. bul xeex ngir sa parti. billahi sunu àq ak yelleef lañu bëgg a suul. kaay ñu ànd xeex pour une fois pour la patrie. xeex pour Sénégal free. xeex ngir téye li taxoon sunu maam yi ñàkk seen bakkan. frère bu seetaan doon complice bi yoon woo naa la si xeex ngir jàmmi réew mi. bu toog di seetaan lu ñaaw lii ngay gis. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu. réew mi bañ naa déedéet. réew mi bañ naa déedéet. dootuñu fi nangu buumu jaam. lii dafa ñaaw. alkaati yaa ngi nuy rey. les mains en l'air. mënuma ko booleeg di leen tàccu. ñi leen doon tàccu xanaa dañoo déggul riiru fetal yi waaye jur yi di xaacu. dañu doon marché rek di leen woo si yoonu jàmm ñoom ñu ni si ordre la ñuy dox. sol tenue warul soppi nit robot am ngeen conscience def leen li mu leen jox. dañu foogoon ni ñun ak yéen a far. dañu foogoon ni ñun ngeen di aar. moo taxoon ñu leen di tàccu waaye tàccu police bi taxul alkaati bàyyi dóor. ku janoog ñoom di sànni xeer état bi sa néew ngay for. bañ weex na waaye deret moo ko lal. moytul reetaanu policier bu nguur gi armé jusqu'aux dents. bul dof gardien de la paix bëggul sa jàmm yaram li mu bëgg mooy jàmm président. dëgg la si biir police bi ñëpp yamunu ma bamtuwaat ko si biir police bi ñëpp yamunu waaye exception bi règle bi rek lay dëggal. ndayu criminel yi mooy ki armé police jox ko ndigal. ni ko mu tiire bal réel si tënd mbaa si bopp rey doomu jàmbur jéggi néewam dem te yoon du ko topp. bàyyi nanu Sonko du ndam ba may jubilé loolu taxul woon may xeex.
Free Sénégal mooy sunu mot d'ordre jaay doole bi lañu bëgg mu jeex justice bañ doon karwaas bu njiitu réew mi di xàcc ngir transhumant yi changer position justice warul doon capote bu politique yi di sol saa yu ñu bëggee violer sunu constitution ñun sunu démocratie ak sunu liberté la ñuy aar askan wi ngeen joxoon ndékki ba ñu fal leen xiif yee na leen ñoo ngi taxaw di xaar amul layami déglu nañ sa discours waxoo si aali kàlla gi mooy firndeel ni déggoonu saawaay dox 6000 kilomètres jooyi neewu Charlie lu ëpp téeméer si ndaw réew mi dee si géej gi kenn xamul lan nga lok ba yeyoo yàbbi sii ba tey waxoo si nervi yi xaju xaraam yi ngeen di xontu di leen engraissé borom xel yu oyof yi gànnaayu ba diis di xoqatal sénégalais yi di leen agressé askan wi nee nañu xaju dee yooyu gis nañ leen te am na ñun si xàmme nañu ñaan yàlla jàmm si réew mi nee nañu beneen yoon bu réew mi tàkkee seen ay nervi lañu koy xambe amul layami discours Doliprane fajul jàngoro réew mi de discours médecin après la mort du mooy dundalaat néew yi de wax ju sedd ji nga indi daa mel ni c'est trop tard sapat bu yàgg moo tàngal neer yi bàyyil mu sedd nga xëpp si xal dinu jaay dooleeg xolu marto tax jeunes yi dóor la si xeer yi déggoo ñu de bu fekkee yaa ngi ñuy dégg nañu tijji enquête ngir teg daan ñi fàdd ndaw ñiy rey te libérer tous les prisonniers politiques te jàpp bandi yu mag yi xam nga leen mooy ñuy détourner suñuy fonds publics réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noor ñu réew mi bañ naa réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noor ñu réew mi bañ taxaw réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam man la index dootuñu fi nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noor ñu réew mi bañ naa réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam réew mi bañ naa